mbokki internet yi bàyyi xel Ngab Média ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ziar bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mbokk yi fii ñëwoon nañ fi daaw ren ñu dellu si fi bu déwee ne yàlla nañ fi dellu si ay at yu bëree bëri barke Serigne Saliou Seydina Wakana moom mooy woote bis boo xam ne bisub sant Serigne Saliou la 31 décembre bu nekk mu di ko woote tey nag ñu toog ak benn jëriñ joo xam ne dafa ànd ak moom liggéey bi doon koo xam ne taalibeeb Serigne Saliou la waaye jeex tàkk ci Serigne Saliou dañ koy jox rek mu présenté wu ñu waxtaan ak moom incha allah jëriñ ñu ngi lay ziar. loolu ziar ko wér te itam di rafetlu ñëw gi te sunu borom gën leen a dëgëral ba ngeen yàgg fee teew ci barkeb Cheikh Al Khadim di wax ay kàddu yu néew rek ci Serigne Saliou ndaxte dëgg la nit koy roy war nga war a mën a góorgóorlu ci jëmmam di xool la muy def nga di ko def di xool nam doon waxee nga di ko waxee mu mel ne Serigne Saliou nekkoon na ku am taxawaay ci kanamu ay kilifaam loolu war ko ne di ko tuddoo ndaxte waajuram bu baax ba Cheikh Al Khadim daan na wax naan na ngeen moytu di ma jëw ñu ne ko Mbàkke noonu lay jawee mu ne di ma jëw mooy ngeen jóge fi man te di def loo xamante se ni ku bëggoon a jëm ci man bu leen gisee tourné loolu itam di lu mat a bàyyi xel te ku tuddoo Serigne Saliou war ngaa am yërmande ndax ku ci ràññ ko woon la te yërmande jéemuloon rek ci nit ñi ndaxte boo gisee ay kàddam irham jami la war a da cee feeñoon mu yërmande gu daj mbooleem royi jaam ñi àdduna wërngal këpp muy nit koo xam ne nañu ko yàlla fayal ngeen gi fay jërë ngeen jëf. mu mel ne bis la boo xam ne ni ma ko waxee léegi 31 décembre moom àdduna sépp dañ koy waajal ñii di ci fo ñii di ci caaxaan ñii di ci def lu nekk Seydina doon koo xam ne ndaw la ci gox bi woote ko fi ngeen ñëw ànd ko ak moom surtout mu woote ko ci turu Serigne Saliou sant Serigne Saliou yëg-yëg boo amee ci loolu noonu yi. waaw xanaa rek di wax ne comme li sunu waram waxoon ba yonent bi ne laqad jaakum rasul min anfusikum loolu rek laa ci dolliwaat ndaxte dëgg la 31 am na nuñ koy feetoo ci ay bëri bi caaxaan waaye ñun waruñu ci bokk ndaxte Serigne Saliou daa bàyyi ba le 26 27 28 mu dénk ñu boromam kon ñun am na nu ñu war a taxawaay ci ginnaawam ba moytu yu doy di yooyu ñu ciy def te di ko jëmmal bis bi am nañ ci mbégte mu rëy rëy te di ñaanal ñëpp rek ñu yàgg ko teewee ci barke Cheikh Al Khadim. jërëjëf kàddu yi tàggatoo yi jëm ci looy dénk ndaw ñi mel ne man tey roy Serigne Saliou ñii di woote woo Serigne Saliou surtout jamono ji ndaje yi bari lool ci di wooteel Serigne Saliou mu neex a wooteel nag ndax di ko wooteel te xamoo yoon wi nga koy jaar du am ngaañ ci ki nga xam ne day woote te xamul ni muy wootelee Serigne Saliou. waaw dëgg la ndaxte mu mel ne sunu benn mag nee na woon àddina ndax day bëgg a jeex am gaa yu baax yi bëgg a jeex am mbër yu ndaw yi bëgg a cheikh moo gaa yi xam na ka pexe kon dëgg la sax woote gi kontante rek lañu ci am ndaxte bu ñu gisee ndénkaane itam du sori tàmbali ci sunu bopp ndax alxuraan dañu hudan lil muttaqin kon ku jub rek sa jaan wàcc ku jub rek sa jaan wàcc kon ku bëgg a nekk ci àdduna dund fi ba génn te doo fi lap ndax addunya bahrun hamiq arwaqa fihi unaasun kasir comme ni Luqmaanul Hakim waxoon ne àdduna day géej gu xóot goo xam ne ñu bari lap nañ ci ku ci bañ a lap doo wees rek ak njub ku takkoo ak njub da nga dund sa àdduna ba mu jeex tëdd sa àllaaxira ba mu jeex te doo ci réccu dara. jërëjëf mu mel ne kon nga joxe kàddu yu mujj yi jëm ci waxtaan bi incha allah. xanaa di kontaan ci yéen rek tur yeeg sant bi Cheikh Bey la waaw tabaarkalla kontaan nañu bu wér a wér ci jotaay bi am na solo na leen yàlla wér te gën leen a taxaw ci barkeb Cheikh Al Khadim. jërëjëf sëñ Makhtar Ndiaye moo newoon ci caméra bi Serigne Cheikh Bey lañ doon waxtaanal noonu ci ay kàddu yi dénkaan yi mu doon indi ci Serigne Saliou waaye ci bis bi nga xam ne Seydina Omar Wakana taalibeb Serigne Saliou moo ko woote fii ci Touba Oumoul Khoura kon ñu toppal leen bis bi lu fi tukkee ci lépp loo xam ne ay information la
daañu leen ko dégtal ngeen seetaan ko incha allah rabbi yaay booy maa ngi lay siyaar. waaw ñoo ngi leen siyaar. mu mel ne ñu ngi la fekk fii ci bés bi nga xam ne Seydina moo ko woote yëg-yëg boo amee ci bés bi le xanaa sant rek bis bi neex nit ñi yàkkamte ko at bu nekk rek dañuy sawar mu ñëw daal comme ça ni ko sama rek bopp jee waxe rek soxna Bintu Thiam moom daanaka wax na wax bi yëpp Omar daal dañ koy ñaanal rek fa mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg ndax am na yëg-yëg am na fas-fas am na kóllëre xam na tamit ay kilifa am man maa nga sori waaye gis nga bëccëg gi laa topp maa nga jóge ba sanc Daaru Salaam ndax yar bu mu am ak yëg bu mu am si man rek moo sama rakk moo ci am benn lañ barki Serigne Touba yàlla na ko yàlla jàppale fa bis bi fa mu bëgg mu àgg yàlla na ko fa yàlla àggale dara manqué wut nag barki Serigne Touba. kon baax na ñu ngi lay jaajëfal yaay booy nga fàttali tur beeg sant bi ñuy teewlu. man soxna Gaas Thiam laa tudd. ñu ñëw fas yéen nag waxtaan ak ñoom laaj leen seen yëg-yëg ci bés bi soxna si maa ngi lay ziar. waaw maa ngi dolli ziar man Seydina sama rakk la waaye bisam bi dama cee kontaan lool di ko ci ñaanal mu daje ci tawféexi Serigne Saliou ndax nag 31 décembre lañ wax mu mënoon a woote matinée wala mu mënoon a woote soirée waaye defu ko dafa woote cant Serigne Saliou yaakaar naa bu ma juumut bii mooy juróomi at ci yu ma fekke mu di ko def bu ko ëppul ci li ma lim la rek dañ koy ñaanal lim ci yéene daal yàlla na ci dajeeg ngërëmul Serigne Saliou bak Serigne Saliou di sant dëkkandoo yi yëpp nag mbokk yi ñëpp dañuy dagg seen i itte ñëw Marème ma nga nee moo yor mbaxalu lawbe bi boo dem paree nga jàll ci Marème mbaxalu lawbe billaay dara manqué wu fi wur na Serigne Fallou fii dana yëngu li gone yi wax naan mbaa xar ngay limoŋ am nga ganoy lawbe dañuy mbaxal fii looloo fi ne barke Serigne Fallou billaay lawbe yaa ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir internet yi le ba tey ci bés bi nga xam ne Seydina Omar Wakana mu Serigne Saliou moo ko woote fii ci Oumoul Khoura 31 décembre mu mel ne ñi ngi fii nag ci waañ bi fekk fi soxna yi di nekk ci reer yi macha allah ginnaaw biñ bàyyi ko ci soxna yi fee ñi ngi yegg si fii nag ci ñi nga xam ne ñooy sellal salaat si may toog ak soxna si nga xam ne maa ngi koy fekk mu def soxna Awa Diop mu def noir blanc bu baax bàjjan ziar. waaw ñu ngi delloo ziar di wax rek ne bis bi moom lépp a ngi nii rek gis ngeen ñu ngi ne ci salaat yi defar ba mu baax añ yeeg pare na waaw añ yu baax moom lañ defaroon lépp nag ci jëwrin Omar ko waral di suñ jëwrin bi baax nag Omar moom bu wootee moom ñëppay teew ci suba ba tey ñëpp a fi jàpp ci liggéey bi dara manqué wut Omar moom waa koñ bi kenn mënu koo fay ak Sëñ Fallou Mbacké. bis bu mel nii da ngeen koy yàkkamti saa su nekk muy ñëw 31 décembre buñ ko waxee waxtu wu nekk nit ñi ci caaxaan foofu lañ ko gën a miine tey mu woote bis boo xam ne dana dama ci sant Serigne Saliou ragalu ci nag ndax bu doon sóoraale ñii fo ak ñiy caaxaan dana ne bu ma ko wootee kenn du ma wuy si waaye xam ne bu ko wootee Serigne bi la koy wootal te nit ñee wuy si yëg-yëg boo amee ci loolu. loolu moom yëg-yëg bu rëy lañ ciy am lu toll ne 31 décembre nga woote ko sant Serigne Saliou moo loolu moom xale yeeg mag ñi ñëpp la ko defar ndax tey su ko organisé wutoon xale yi seen xel a ngi nekk ci dem ci ay mbàkkeeg dem ay buwaat kon nag yàlla defal nañ ba am xel moomu di ko sant Serigne Saliou jour 31 décembre du ñu am lu dul mbégte rek lañ ci am bis bi moom chaque jour dañ koy waajal 31 décembre heure bu jotee moom xel yëpp day dem ci cant Serigne Saliou gi waaw di ñaan yàlla rek muy gën a yokku at mu jot day gën a yokku waaw. yéen a ngi ci reer yi li ngeen nar ci reer. ñu ngi ci reer gisoo ay salade ak ay mbaxal ay miswi ay vermicelle dara du manqué lépp ci biir. Xel Ngab Média am nañ mbégte ak contentement dellusiwaat fii ci Oumoul Khoura ci bis bi nga xam ne Seydina Wakana Seydina Omar mi nga xam ne Serigne Saliou rek la bëgg ci xolam moom lay waatee moom lay wàlle 31 décembre ñu gën ko miin ci bis boo xam ne dañ ciy fo ak a caaxaan tey nag moo woote ko ay ndaw wuy si ko ñu fas yéene sant Serigne Saliou mu taxaw ak kuréel boo xam ne nag yaakaar naa ñoom ak moom ñoo àndandoo liggéey Serigne Saliou bii muy kuréel Wakana Haqqan ñu taxaw ak soxna yi ngeen gis seen colin yu rafet taaru lool macha allah lii lañ bëgg ci Salihat sunu jëwrin lañu taxawal fas yéene ko dékk sunu micro waxtaan ak moom El Hadj Matar Ndiaye mu mel na soxna si ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax sëñ bi di leen nuyu yéen ñëpp di kontaan si yéen tamit macha allah ndax gis nañ yar beeg teggin bi
di leen ñaanal yéen tamit seen liggéey bi fi ngeen ko séntu mu kawe seen njort ci barke Serigne Saliou waaw di ñaanal jëwriñ tamit bisam bi mu yàgg ko teew mu dem ba ay doomam ak i sëtam di ko defal. am na solo jërëjëf macha allah ci nuyoo bu am solo boobu kuréel Wakana Haqqan di kuréel boo xam ne Serigne Saliou la ñuy liggéeyal ngeen àndandoo ak Seydina bis bi nga xam ne da koo bëgg ci xolam di ci sant Serigne Touba bala ñoo yaatal ci biir daayira bi yëg-yëg boo amee ci àndandoo ngeen àndandoo liggéey bi tey. waa yëg-yëg boo xamante ne rek ci soñ xol lañ koy tibbee ndax doon loo xam ne yëfi caaxaan la ndax bu doon yëfi caaxaan ba tey du egsi fii ndax loo xam ne benn kaasu kafe nga ko commencé ba dem ba teg ay mbana te bis bi tamit kenn ku nekk gis nga ci sa bopp muy góor jigéen mag ak ndaw wax dëgg yàlla ñuy wax kontaan nañ trop macha allah. jërëjëf mu mel ne bis la boo xam ne ni ma ko waxee léegi 31 décembre su ma saa ñëw nit ñi ku nekk ak na nga koy féete tey nag mu tàntal Serigne Saliou Mbacké ànd koog soxna yi nga xam ne Serigne Saliou la ñu bëgg kon ñoom it lan nga leen di wax ci yu mel nii ñu gën cee farlu ngir ki ñu koy defal di Serigne Saliou. waaw di leen wax tamit ñu gën a góorgóorlu ndax bis bi kenn ku nekk xam ne ni ko nit ñi di féetee bu yàlla defee nag Serigne Saliou yàlla boole ñu ak Serigne Saliou ba tax bis bi nga xam ne bisu foo moo si gën a bëri ñun yàlla def ñu ñëw di sant Serigne Saliou loolu dañuy sant yàlla ndax ku santul nit doo sant yàlla di sant yàlla di sant ki nga xam ne nag moo taxawal bis bi muy jëruñ Seydina ndax heure bi bu fekkul woon bis bi taxaw mën naa am ñu ngi si leneen ak leneen wala di def leneen wala dox leneen ñuy sant yàlla nag di sant jëruñ Seydina di sant ñu ko àndal ñëpp ndax wax dëgg yàlla ñaara man kenn te ñett du bëri waaw Seydina tamit xam naa ne moom mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te moom lu ko waaye defal da nga ko fay borom ndax lu waaye nekk ma ngi si lu baax maanaam moom lu baax rek lay digle ndax lu baax la xam ci lay dox si lay wax borom baax la waaw ñi ngi sant di gërëm ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ko àndal ndax wax dëgg yàlla bis ba mu commencé ba tey kenn toogul kenn àndikuwut di sant kuréel Wakana Haqqan gis nañ nañ si taxawee gis nañ Pastef gis nañ yéene bi ñi fi teew ñii nag ñi taxaw ñi teewul ñoo ëpp xam naa ngoon lañu war a ñëw ak yitt yi nga xam ne moo leen tee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Seydina tamit bu baax a baax ndax lépp moom la moom lu ko waaye defal da nga ko jéem a fay nii rek waaye mënoo ko fay ndax borom baax la te di ko sant tamit encore une fois di leen wax ne maanaam bis bi maanaam bu ko taxawlul woon Pastef fu si heure bi mënoon nañoo fekk ñu nekk si leneen ak leneen waaye dañuy sant yàlla ba mu ko taxawalee ñu ñëw di ko si jàppale ci bisu 30 bi kenn ku ne xamante ne mënoon ñëpp ñi si foo ñëpp di def nii ñu ñëw ñu ànd ci Serigne Saliou ñu ci sant yàlla baax di ci sant Serigne Saliou kontaan macha allah bala ñoo daaneel damay daaneele ci kuréel Wakana Haqqan ngeen di liggéeyal Serigne Saliou kuréel bi kañ la juddu. waaw kuréel bi ñu ngi ko commencé 2012 waaw boobaak léegi am na maanaam ay at waaw ñi ngi si gis suñ bopp bu baax a baax nag di si woo ñëpp xam ne liggéey Serigne Saliou moom moo ñu tax a jóg bëgg Serigne Saliou ndax képp koo xamante ne rek bëgg nga Serigne Saliou war nga see mën a bokk jëwriñ Seydina tamit yaatal na ko trop ndax tànk yu nekk ma ngi koy dox pour nu daara ji gën a jëmee kanam waaw ñu ngi si woo ñëpp nag képp koo xam ne liggéey Serigne Saliou la tax a jóg ñu ngi lay woo kuréel Wakana Haqqan la tudd waa kër Serigne Saliou képp ku si bëgg a bokk xam nga fi ngay jaar boo ñëwee ñun ñu ngi umul xuraa waaw jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax. macha allah kon mi ngi noonu jëwriñ Matar Ndiaye mi nekk si caméra bi tey fii ci umul xuraa ci bis bi nga xam ne dañ ciy sant Serigne Saliou 31 décembre ñu fas yéene nag toppal leen programme bi fi mu ne ñi ngi ci biir danañ dem ba jëlal leen lépp loo xam ne xew na ci biir bés bi kon ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp te ñi seetaan.